عليكم اسكان وي ما غناني وي نيب كو نيك تورم سانتام كوم نيو كدا امال كوم نوما لين كدا امالي ريك في سي في جيمبا تي في سين خريف سين سوبي سخنا سيستي بروغرام دا لين امال افري ساتوداي فروم 11 تو 12 ني كوي واخ ادوكيشن اور تاي ما ngi لين ما ngi انفايت سوا بين انكل ني كوي واخ مستر تشام خمنا سكرام دينا كو باي بور مو انتروديوس بوبام تاي دا توبيك ما لين انديل موي افري جريد 9 ماركين بي بيكوز نيب خمنا ني جريد 9 جي خار نان سين اكزام بي فو نيك ni gay commencé nañ makine légui tay lo la topic bobu la len essayer pour ma discours ko ak Mr Cham mo ngay nuyu ak xam ni wa assalamu alaykum jërëjëf soxna Cissé dara mo la ñu yow dina gën ci ñu may bo ma ba ci ci ñu bi bi di di mala TV ma ngi li ñu nga xam ni ñu ko télévision bi ci do won tour ni ala ñu ko sé dans dara l'importance de nous finir bokay wo programme bi am yakar na tamit ñu di waxtane dina nek ak ñeul ci hashtag mon nak ma ngi tuddu Abdoulaye Cham nek ak sino wasa di nga am na ci du bari wax ko ci school mala ma ko dina ci bokki ma ngi jappu nuyu suma vice principal di madame Diatou Sow ak suma principal di monsieur Mohamed Bi Ibrahim len ngeureum parce que ñoo na fi ci sen tour ak ci tour ñu suñu baale ko di ko kon ma ngi wax ni am na contact di tok ci bokk ci programme di leen Okay bahna jere jef Mr Cham ñep xam nañ ne comme grade 9 gay jexal nañ exam fuñ nekk ni marking bi commencé na te I know you are one of them you are one of the teachers nga xamantene ñu ngi mark grade 9 sen scripts so marking bi nak nga ko gisee right now wa jere jef sonna comme ñoko waxe do sonné ko li nga xamné waxtane né ñun examiner wala assistant examiner parce que way ak seen rôle ci nangu lu ok way comme ñu ñëpp dañu ba ko ñu enlighten askan bi ñu xam dina ci dugal tout rek waaw ci wali marketing bi marketing ñu ñu am une progress commencé né marketing auto marketing bi pré ko waaye xam naa ne in few weeks time su soobee yàlla xam naa ne marché bi dina pare su boobaa tamit prévision si dina génn jiw tag loo mun a wax rek mooy ne ñi nga xam ne ñoom lañ jot des responsabilités pour ñu màgg ñooy def lu leen wax parce que marché bi dafa nekk loo xam ne bala nga koo def la gaañ because li mbalam soo exam nekk exam boo xam ne si biir réew bi rek la dem waaye dañ ko bokk ak yeneen dëkka yi nga xam ne mooy par exemple Ghana si la bokk ak Nigeria si la bokk ak li nga xam ne mooy Sierra Leone et à part of di exam yi nga xam ne ñu ngi ko def da ngaa gisee ñoom tamit dafa mel ni benn kansun bi ñu leen ko xam ne ci West Africa examination kansun bi moo umaloo yëpp so obviously da la gis ne marketing bi am na standard yoo xam ne ak war a fol nekk ne lu la nee naa marke moo tax balaa marketing bi dañ dee dem am li nga xam ne mooy coordination boo koy coordination mooy ne subject areas mu nekk teachers yi nga xam ne ñoom lañ cher pour ñu màgg dinañ dajee 3 days ñu waxtaan wéccoo xalaat am na ñoo xam ne dafa ñu ko nekk ak ñooñu ñooy chief examination ñoom ay ay experience yi jaslee ñoom ñoo leen responsible coordination bi ñu wala naka la war a maagee ay jël rules nga war a follow pour make sure ne xale yi luñ am wala luñ yeeloo si maag do leen undamaag wala do leen overmaag parce que su nekkee ne leen la jox bee pare nga la maaga yow amuloo experience yi nooy maagee mun naa leen maag wàññi maagi xale bi wala nga yokk maagi xale bi loolu yëpp dafa nekkal loo xam ne ñu ko bàyyi xel so loolu tax marketing bi daal ñu ngi ci kaw ñu ngi follow li nga xam ne loolu lañu sampat di maag ak yoon bi nga xam ne loolu lañu wax bu maagee waaw loolu daal laa xam ne mun naa ko si wax. Ok kon su ma la déggee comme mooy ne comme marketing bi nekkul ticha bu jóg rek dem apply pour dem jël paper maag la balaa la naa jël dañ la ni train wan leen naka ngeen naa maagee balaa la naa jox
paper ci pour ngeen mako legui yeen comme bala tite di boka pour mu ñu jox ko paper pour mu ma xalé procedure ci nak dañ ko dey defé waaw xam nga comme baraha mu na ma nak way comme nga nek first of all comme nek xalay seen paper si ba pare daf dee pass through another process wala da ngeen koy maak rek ngeen yóbbu ko gars yi ñu finalize lii bi dafa am beneen process bu muy jaar. Déedéet xam nga comme marketing bi nu ma la ko waxee soo demee ba bañ def coordination coordination bi ci examination ñoo ko def mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy sa boss si marketing.
ñu discuss so lolu la bëgg nga léralé ko askan bi because ñu bari dañ ci nekk di wax di ci yahadari way way ak wa am nga man duma nekkuma fi bu di fer way way parce que nekkuma di liguer lay nekkuma seen communication officer okay kon suma leen bu ngeen defen dafa melni ma ngi def nga am lu suma role nekku pas ta defense sax way leen mindset buñ am wa at least lu mon mon liguer na ak ñoom ay at xamna way yeen ma def am ci sunna sun xalé okay because sometimes sax comme day marketing scheme bi nu mo wara tangé sax duñ ko lay tangalé mom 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 yépp pour gis because way ñoom xamné because ñu ko nekk ay gambiens am nañ odo am na ay foreigners way nak opo dole bi yépp gambiens am nañ xalé yi sen standard so therefore ñu lay jox lu opo sen standard li nga xamné moy sen standard loolu lay leen naato ci exam té su boba tam ci ñu la mark tam dañ leen na mark fiyal waye buñ ci ben xalé waaw because loolu sa nek la lay wax ni da nga wara make sure loy def nga baye xel bu yakal because nekul ne o lo no exam assistant exam so ma ngi ba pare dañ la fay because nekul ne mark boy mark free nga ko ma ngay lay okay la mark bu ñu fay la okay waaw because liggey la dañ la employer pour ma liggey la nga magal leen ñu fay la waye nak nekul ne xalé ci nga wara jital da wara jital interest ci xalé waaw because ni ni mo ci lay exactly because tay so la grade 9 bu nga la am ben pour resource tay sa wajuri do len ba so obviously kon yo muy ma waye de la won sigri na la amal ne ke boy ma no fi tourner ça so therefore jokol erreur bu ko mankil bu koy wax lu ngir jokol so kon ni wax ne waye be ci marketing bi dafa strict wala dañ de fil xale yi maybe dañ wax lu len neex waye li nga xamne moy diga moy ne ku pass yow ya ligue lu tax nga wara pass ku fail tamit yow ya ligue lu tax nga wara fail man ci suma jang lolou la ko te lolou la fa gis tamit because mo ko gisone na len lu lolou na ko wax te tamit da nga degal ñu nan la waye dañ lay dimbalé ni wala den jappale xalé yi waaw dañ da ak so fayé xaliss waaw so da doom mi da fay pass waaw waaw yo yeb ay utopia ay dira lo la ko tax di ya business because why do fo mo ci waye nek fo mo ci di okay waaw dede because no everything is based on system nek ne lo xamne la yow la ñew rek na duga fo rek exchange mark bi dugal mark bu la neex waye bu len defé non okay because yow mark ci nga xamne sa yow ya ko mark yow so ñu yow ya ko dugal sa bop do ko jox kenn yow ya ko kiyal sa bop okay so lolu yepp confidential shape la because day su nekk ne baby da nga mark ba pare ba dem jébal ko ko mo mën na ci mark waaw understand su nekkone da nga jébal nit nit ko mu na change man dugal na ko ne wa yow nga xamne yow ya man di passé yow ya dugal match te so ko dugal rek system bi accept ko su ko accepté amul kenen ko mu na ci so day fa day so ko so man contact boy am ak way officer ora na yow dog len la pay passé demal nga mark nga delo pay pay mais so le dara bu ko man ki ben ke bu mu hat ben bu mu yaaw nu la ko defé nga delo ko mo ok match yi tamit ci o ma ngay am nañu la bet ñoñu tamit am na ñeneen yi nga xamne ñoo leen appel so paré nga dem na sommi so sommi de jeex na am keneen ko mëna ci so obviously kon ku wax ni mu na di bëlé nit ci biir marché bi wala so démé mu ne la yokal sa marché wala ñu wañi ko lolu ay wax la yo xamne téggu ci di ci xam téggu tamit ci li nga xamne nit mu na ko gëm parce que waye international body la on nu mala ko waye té xamna né luñu def té ñu mëcc sama ñu té ko ci yoon jaara té ko ci yoon parce que examiné ko ne bela de ka kessé di ka de ka ñoko bu so obviously di ka mu nekk tamit ya né am sa ministre bo xamné ñu responsable exam parce que waye né ko ñoom ñoy ko ton exam bi rek daf leen neex rañ ko ko ndo dañ leen ko santa ñu leen ko santa tamit ñu leen la su mobile moy né ñoom they are working for the ministry of basic and secondary education ak higher education so they have a collaboration so no bari ni da dara for ministry bi su mobile everything bari ni da dara so obviously kon waya ñoom buñ mëna jéggi rek
di dimbalé nit ñi wala di wañi nit ñi seen ma doos benen fay xaliss pour ñu def loolu mu ta am té exam sax waye ñoom ñoo dégg na discourage man practice moy né waye bay am rules bo xamné exam joté dañ dé make sure né su bobay su ci nga xamné ñoo lay ñëwone ci schools pour ñu su bobay exam because man I'm going to show my exams. Okay. So, then you make the booklet one. It's all about math practice. So, when I was in school, my job, I had a new day of math practice. Not about an other guy. Okay. So, when I was in school, why they have zero tolerance for math practice? Kon ñam daal lepp lu xamanté dafa xéto ak exam bi dañ leen ko lay jangal ba nga xamanté né ben li du fa am ben trace lu nga xamanté dafa ñaaw daal du fa am wala mo ci tamit moy journal ministry ñom tam day have zero tolerance for malpractice dañ leen ko wax né dañ leen woon all supervisors ba leen naan dem ngeen li bu leen show leen demé fo leen naan dem make sure leen né ben xalé bu nekk ak charge ci biir exam because lolu it's common nowadays. Nowadays, I'm not having your money, and you be the same year. Wow. I'm not your money. Why are you doing it? I'm not your money. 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 I'm not so dangay gis ni ni students yi am nañu pexé bu nek ok pour def mal practice mo da waye tamit dañ né préparation ci bobay soci pour ñu mëna dégg fu sama yoy yëp té yow so nekk ci bobay soci all the time do tok bénn place da nga nekk di wër waaw waaw bu ko lay dégg di leto ci tamit ñu la di bëlé waaw di xol bo di leto ci so xé ñu do gën ak so dangay gis ni mal practice pour man jappana rek so amé ci exam tamit it's not at wire level it's not at ministry level no dafa def ci supervisor bi wala ci invigilator wala ci invigilator wa té supervisor bi mom lu nangul invigilator bi nak du ko nangul wala ngay gis gaay toujours dañ dé nek ci duga ci biir classe toujours ñu nek ci duga ci biir classe all the time ñari def raw su ñëwé fekkati ca baangi sega ci cours da dañ dé alu ci ko wa ah it's not allowed now no it's not allowed okay wala féro bi di start invigilator ci dañ ñu soppi ci fonci to the supervisor okay supervisor bi mom moy tek custodian of the pool be fe ko bije okay su fe ko bije mu ne na ñoom mu delo sa mom because lolu yeb ñu li bañ because take for example su ne gene yow supervisor ba ci jam mu na la sen question ci wala mu sen na answer ci wow la ci ak student wa su ne gene amulo fum té amulo direct contact ak teacher bo yeb ministry ba ko def ci tamit invigilator mu nay nek ci classe bi mu nek ñi keneen sen ko answer ci mu ko wax student mu ko wax student lo yeb gaay ñu ko yeb bay ah ok mu ci tam len def prévision ko make sure that we know mal practice okay so because exam ci ni comme numa la ko waxe dañ ko mu nek standard one pour at least ale mu nek tamit ngay tuil ne mon luma am ni ma ko ligé ak mo because exams bi ni 3 years la 3 years cycle ma ko prepare yeah grade 7 so 7 8 9 okay so obviously su nekké né yow am na that commitment and determination pour pass di nga pass exactly why la su nekké né yow li yow da bay bi exam bi jox ngay nga pass do pass so feelé nak ni blame why pour les étudiants qui vont def ni ki da ko jappalé ci jappalé mo ma at the end of the day ya ngay wax rek boss bi nga rafé way am tek lo ko ci nga xam mo do am ak yene say sometimes nga gis né exam su amé ni bala fi fa bi di jot ñu xam def day lick té xamna way sen paper si gay dañ ko dé gaat xamna kenn du am access ci li li la nga fon la mo waral likin paper bobu la mo waral lik paper si yene say ci exam bi wa xam nga lolu dafa nek game bo xamne ni ñaan ko def play why is not something real ah moy ne maybe ti jamu na tok ci ram ne xalé yi do len mo nangam amna paper wa ni fay xalé yi kay ko xalis ko jël xalis bi lekk jox len false information wa why why change paper mo tan ni ah mo tan lek why change paper ko lolu wax rek la lolu wax rek la okay why change paper mo tan ni because lu da ko wala lolu
man nek na suma way solo ay ab yo xamne ma ngay suma way leer na ay charge so ñu li nga xamne ñoy suma way sa lu am access to the papers mo si jaaxal mo dama dege ñi ne fi fa leg na wa comme tu dois avoir yow li nga def paper maybe let's say 1 hour before the paper te 1 hour bobu non paper si ñu ko sil doko mëna téy bi ko sil ñu ko karna no one will have access to that no one will have access to that paper yow so ñëw da nga wara jëlé paper maybe 30 minutes before time ci nga ko téy te so ko téy bi nga gis né li yëm ko sil ko sil yow sa yow so ko téy bi sa yéne doko mëna téy bi ak sa loxo ko nga ko maybe paka wala dara nga mëna xat han pour ñu nga téy bi paper so obviously therefore paper bobu non it can be tamponed. Okay. So li nga xamne ngay waxe de dia mo na jay paper. Ah eliminer lolu du way own point of view. And to the best of my ability, you know, ability and to the best of my knowing. Ko ko wone lolu mo na succeed. Mo na succeed. Wa because su ne ko ne paper yi ñoo ko su ba wax dañ la ko jox. Ba yow yu ci kee pak ko. Every day nga gene. Mo nga ko mo na access. Wa bo wan ko. Ba ñoo ko xamne ko lu ñu wax defal. Si dépôt bi dañu pat everything dañu numéro rek tam ñu ñep karma ñep numéro rek dépôt ci sa bu ngoré du wal ay dañu né karma so da nga gis né ñom way ko fi ci sa duñu ubi karma be tay ñu ubi bi jox so da nga gis né dia ko pepay ken mënu ko jaay lolu yëp ay wax la yo xam ni dañ ko day wax just because they were create polemique and things like that why they could not have no reach okay baxna jerejeuf kon gay yene ko dega nor comme ko waxe rek fifa bi ke mënu ci am access because gay dañ ko dey ci dañ koy def everything comme yene ñep la lay ka di wax comme ñi nga xamantene dañ dé am nañu last time suma raka bu doon gay doon ci grade 9 gay ñi ngi créer ben whatsapp page ñi dafa am ku len wax ne su gay suñ ko séné gis amount of money exemple su jotté mom dina len sen paper si waye ku la gis ne bu xalé joxé ko xaliss ba paré dafa lef groupe bi ken xamal tout fan lam nekk nga tek concept bu gay amne yo so fayé di nga pass wala so fayé dina la jox ko bala exam bi di jot lolou motax gay ñu nek moto ñu bari legi ñu ngi leena nax di leka seen xaliss waye lolou yep du ci diga kon yeen ñep ma ngi leena ñaan ngir yalla ak yeen tibi lolou fu ngeen ko dega lolou amut comme ñu ko Mr. Chang waxé amut bu leen gene seen xaliss di fay fogné exam su jotté sa xalé bi dina am paper bi wala exam su jotté sax do bi su passuté ngeen le waye gay seen machine bi dafa meuti gay waru ñu def li sa xalé su study dina pass soko baye mu study wul nak ci mom la kon Mr. Tia ma ngi lay gërëm dila sante lu doof ci nak di xaju ci ci mi xamna fi lañ koy doggé de next saturday inshallah haraw da la nga tagoto Mr. Tia soora ci ma ngi gërëm ci invitation bi di ko wax ne rek lo mu dé wax ni dafa am solo moy né du bari dañ dé nax nit ñi di lekk seen xaaliss indi pretext né dina lay dox paper exam lu yëm ay mbir la yo xamné ñun askan bi ñoo ci wara taxaw parce que so gisé kuy def lu bon da nga wara ko because ku la wax ne man na la jox paper wala exam bi di start ko ko rapla na wala paper bu la jox mo mo xam bu jëlé bi bo way paper bo def bo way parce que way ci paper ci yëm dañ ko konté am na school bu nek ñaara candidate ci candidate ci ñaara paper lañu wara jox ñom dañ lay calculer effectivement so obviously kon do am yo suma way sama sa do am access pour joxe paper ko han tuma la ko xam ne mo am ben association ak way kon ko bu la waye di la def paper do wara def point da wara def ci neena police station da report nga jël monsieur joy nga wal ko police ñoo dañ def cette investigation dañ ko jappa dañ ko tek loxo su boba yoon def lu mu wara def parce que yoy moy tax nit ñi di am ay problème waaw parce que su la waye ne tay do len la paper wala ñu jaay la ko les ci 1000 dollars wala 1500 nga dem ci exam gis lo xol da nga gis ko rek ba bari am na xale yo nga xale study waaw dañ ñu jappale lu mu diga waaw so obviously yoy yep ay scam parce que legi alna dafa tollu ko xamni ñu wone la galatu yalla billahi ñu mëna def ay xale sek lo lañu xala so way yow ana la sa xel su nit ñu wax la dara wala ko jaay mu ne su wax wëru mo bañ ko ko delu wara wër wa xam na wax yow ne so ko ñu waxe wara nga xam ni ki lu la wax te ko ko ci diga te ko ci yo ana sa xel
Di leen joxaat dig daje ba beneen samedi insha allah di seen beñ di seen time bu leen ko faate.